سفر بمزة جنة سفر بمزة جنة سفر بمزة جنة سألتني رب البرية البدن سألتني رب البرية البدن أتتغاب من ظلمني بددا فديتني أبي بزر ولم زرزرت عني يداك بولم ربط ما زهري وما بدن مني منورا بفاجر هدم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وأسنى خديمه ذوي الرضوان والتمكين بوكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ginnaaw bi ngi sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallama yeesal suñu jaayante ak suñu cofeel ci Mawlana as Cheikh al Xadim ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp tàmbalee nuyu bi ak ziyaar bi ci kilifa gu tedd gu baax gi nga xam ne moo toogee jotaayu Cheikhina al Xadim te mat ko sëkk di a Cheikh Mouhamadul Muntaqa ibn Cheikh Mouhamadul Bachir di ñaan yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko lool te dëgëral ko lool kattanal ko ba mu àggale mboolem ay yéeneem ak i naalam ci toolub lislaam bi nga xam ne mooy toolub sëriñ bi ak mboolem njabootuk sëriñ bi ak mboolem ñun taalibe yi ak jullit ñëpp di leen ndokkeel di ndokkeel sëriñ bi ñu ngi koy ndokkeel moom ci boppam ci xew-xew bu màgg bii nga xam ne ci la ñu toll muy xew-xew màggal Tuuba di bisub sant yàlla xam dinañ ci dellusi ñu ngi ko ci ndokkeel bu baax a baax a baax ci ndokkeel jullit ñëpp ndax day loo xam ne jullit ñëpp ko bokk waxuma sax jullit ñi waaye képp kuy doomu aadama te bëgg a jariñu rek sëriñ bi dugal na la ci biir cantam gi ndax moom foofu la nekk noonu it lay waxe yaa minni lillahi wa lirrasuli wa li zawil islaami wal qabuli loolu la yaakaar naa ne ku ci génn rek yaa ci génn sa bopp ndax buy wax moom day wax ne li may wax mi ngi jëm ci yàlla moo ci jiitu jëm ci yonent bi jëm ci jullit ñi waaye ak képp ku nongu képp koo xam ne ni ma yàlla def neex na la rek mën ngaa dugg ci biir loolu la sieb laal waxoon ne nag ki nga xam ne nag moom moo ko jaaxal sëñ bi ne nag ki ko jaaxal mooy ki nga xam ne ni ko yàlla def neexu ko kooku nag wax dëgg yàlla neexut a dimbale waaye yaakaar naa ne kon képp koo xam ne daal ni yàlla def sëñ bi neex na la mën ngaa dugg ci biir cantam gi te cant gi bu ñu ko xasee wax mooy xéewal gi ndax xéewal gi ma waral cant gi te mooy màggal gi bu ko defee kon ñu war a waxtaan ci jëmmi màggal gi waxtaan ci li ko sabab ak fi mu jaar historique bi ak itam ni nga xam ne noonu lañ koy defee ak buñ ko defee dañ ko war a defee itam lañ ca mën a jëlee ci njariñ loolu yaakaar naa mooy li am solo ci liñ ci tënk insha allahu taala cosaanal màggal gi ni ñu ko xamee te gëstukat yi bari saxal ko mooy ne mën na sa ko delloo ci ñaari anam ci ñaari cosaan li nga xam ne moo tax sëriñ bi santaane màggal gi ak jëmmi santaane gi li tax màggal gi am mooy tukki bi sëñ bi tukki woon ci géej gi ndax xam ngeen ne bu tukki bi amul woon ñibbisi gi amul kon màggal gi du am tukki bi it ku ne xam na ne ya ko waraloon bokk na ci sababi feeñ yi ak sabab yu nëbb yi sabab yi feeñ yi bokk na ci fiiraange googu nga xam ne moom la lenn ci chef yi wala ceddo yi nga fiire woon sëriñ bi xëy na te àndoon ceeg ñenn donte sax du ñëpp du ñu bari ci doomi soxna yenn yi ba taxoon ñu doon kalaame dégg nga sëriñ bi ak tubaab bi te ba fekk na tubaab bi noot réew mi ba naagu ci ne dootul amati kenn kuy jógati di xeex ak moom wala ngay jaamaarloog moom ndax bu dee ab sëriñ la bu doon jihaad fexe nañ ba jëflanteeg yow ba ñu baree bari déggatuñ leen donte ay jàmbaar lañ lool yu dimbale lislaam lool bu dee it koo xam ne ab ceddo la woon sama maami ceddo yi
bari na ci ñoo xam ne ñoom itam tubaab bi ñenn ñi faat na leen, ñenn ñi mu génne leen, ñenn ñi mu fexe ba wax ak ñoom ba convaincre leen, wala ñoom ñu ñëw joxe seen bopp sax ànd ak moom nekkal leen fañ ne. loola taxoon nañu wóolu kon ne amatul benn force buy jóg di jaamaar la ak ñoom. bi sëriñ bi jógee wooteem bi mbooloo mi wuy si ko nag ngir ne moom dafay jëmm joo xam ne léppam day njariñ loo xam ne àndut ak lor. lu bari ci chef yi, chef de province yeeg maanaam chef de canton yeeg yooyu gis ne lii daal mi ngi menacé seen existence ak seeni nguur, ndax lu baree bari ci seeni dagak seeni maanaam njaboot ñi nga xam ne ci ñoom lañ daan yaakaar ay xeeti moyaal ak ay xeeti impôt yooyu bu dee tubaab bi ñooña bàyyi nañ leen fa dem ci sëriñ bi. boobu sëñ bi jógee na Mbàkke Kajoor ba ñëw Mbàkke Bawol ba ñëw Daaru Salaam sanc ko ba ñëw Touba. riir mi bi mu sancee Touba nag yëf yi nag gën a tee nag doy waar ci na nag tuuma yeeg bundu xataal yi sax lañ ko njëkk a tàmbali di bundu xataal taalibe yi di leen génne di leen sonal di leen def lu ne ba ni nga xamee noonu lañ tàmbali di bind nag ay plainte di ko yóbbu ci tubaab bi ba tubaab bi tàmbali nag di gëstu mbirum sëñ bi ba rapport yi tàmbali. xam ngeen ne rapport yi mi ngi tàmbali bi sëñ bi nekkee Touba te ñu wax ne dafa sanc foofu suuf soo xam ne dafa diggu lool ndax mi ngi ci maanaam frontières yi réew yi seq dégg nga gox boobu yëpp ñu daal tàmbali nag di ko may bët wutit ay bët ki nopp yoo xam ne ñoo koy digloo ko xool te ñooñu du ñenn ñu dul ñi nga xam ne ñoo leen fa nekk loolu muy ceddo yi moo tax damay wax ne nit ki bu la doyloo ne la xoolal ma wala mun la maanaam diglul ma saa boo xëyee ne ko gis naa nangam, saa boo xëyee ne ko dégg naa nangam, même bu ko faalewut ci njalbeen gi bu yàggee su wax ji baree dana ko jéem a xool ba xam ndax li nga koy wax am na wala amut. moo tax tubaab bi tàmbali nag di xool mbiram di ko gëstu ba li nga xamee ne noonu lañ ko tàmbali di ko woolu nag pour mu ñëw wuy si leen, waaye moom itam muy koo xam ne léppam daf koy teg ci ndigal boromam. ba mu demee ba nga xam ne nag jot na ndigal ci war leen a wuy si fekk na booba yëf yi àgg na foo xam ne ci jaxasoo ci boole ak kalaame ak jaxase àgg na foo xam ne jéggi na dayoo. fekk mu jógee Touba ca 1895 ca mars 1895 dem sanc Mbàkke Baari ca mois de mars booba nag foofa nag fa la jote ndigal ci boromam ngir génn dem wuy ji tubaab bi. fekk na booba tubaab bi itam mobilisé na ab armée am bu bare bu mag a mag a mag ci njiital Leclerc. ñu jógee Ndar jaar Louga ñëw campé jeewal googi ni ngeen ko xamee rek ba ni sëñ bi xëyee ci fukki fan ak juróom-ñett yi nga xam ne mooy màggal gi ci safar bi dem fekki l'administrateur du Saint-Louis muy Leclerc moomu mu fekki ko foofu nga xam ne moo di jeewal. kon loolu mën nañu xam ne mooy sababu zahir wala ci sababu zahir la bokk. sababu baatin itam du daan lu dul loo xam ne li nga xam ne sëñ bi da ko nettalil boppam te mooy ne moom bi mu demagul ci géej gi dafa wax ne booba fu sëriñ si di àgg ci diggante liimaan ak lislaam ak lixsaan àggoon naa fa te yooyu ñooy xaaji diine yi. waaye nee na booba am na yoo xam ne soxla woon naa ko te mënuma ko woon a am lu dul ci tumuranke ji ci noon yi jaxasoog samay noon wéet nag wéetaay woo xam ne danaa ci mën a jaamu sama borom jaamu ga ma bëgg dëgg-dëgg man ci liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam sama sang ba liggéey bi ma bëgg bi ma yéene dëgg-dëgg ba su ma ñëwee ràngoo ay daraja ak i maqaama yoo xam ne bu ëllëgee ku ma yaakaar danaa la mën a añal. loolee mu misaale ko woon sëñ Abi Mbàkke daana ko wax di wax ne sëñ bi daana wax ne bi ma demagul ci géej gi damaa mel ne koo xam ne dangaa nuyu ku am maanaam parfum mu bàyyi xeetu parfum gi ci sa loxo ñu bari ñëw nuyu la ku la nuyu rek xeet gi des ci loxoom ñëpp defe ne dangaa yor parfum bu bari te parfum bu bariwul. mu ne boobu ma xam ne lay ngor tey jom mooy dem wuti parfum bu baree bari ba bu ñëwee ku la ne may ma ci wala tànk ma ci nga mën ko cee tànk ne loolu moo tax mu jaayante yoonu géej gi. kon ngir matug nag liimaan ak matug lislaam ak matug lihsaan mooy li ñu tuddee maarifa ak yaqiin ak wusul nee na loolu bokk na ci li tax ma ne daal faw danaa dem tumuranke ji ak yeneen i sabab yoo xam ne bokk na ci naw gu mu nawoon yoolu ak tuyaabay ahlu badrin alkiram ñi nga xam ne ñoo xaraji woon badar ba gis ngeen ci xalwatum bi mujj def ci jàkkee Daarul Xuddus yi te sallallahu alayhi wasallam feeñu ko ci weeru koor wu mujj wa ca bay sachin ba waxanteeg moom ba bëggoon koo tappal maqaamam xutbaaniye te mu xamal ko ne ko maanaam bëtam jël na loolu lim li géeje rek mooy bokk ci àndandoom yi nga xam ne ñooy
saxaaba yu tedd yooyu xamal ko ne ko loola moom la taxoon ñu koy la taxoon loola mën a am wees na waaye nag mënees na la koo jaay te liñ la koy jaay mooy ay nattu lay doon yoo xam ne dañ la koy teg bàyyi ko gi say noonu soo ko tegoo te rafetal muñ nga ñu jox la ko waaye nag boo saalitee rek waxuma la xañ la nga doon wut waaye dañ lay rekki sax far la nga amoon lépp da nga koy ñàkk ci la ko waxee ci jomam ja ak fitam ak njàmbaaram ga ak ngëmam ga ak tawxiidam ja ne ko man de liñ may teg damaa xamagul lu mu doon ba xam danaa ko àttan ak du ma ko àttan roogi itam sàkkuma ko bay xam lu ma àttan lu ma àttanut waaye li ma mën a waat de mooy ak luñ ma mën a teg lu rëy rëy Sëñ Blaat nettali na ko luñ ma mën a teg lu rëy rëy buñ ma téyelee roogi nga xam ne sàkkuma ko rek dana fi fekk jom ju ko mën a dégg moo tax sëñ Ablaay sëñ Xaadim Jaxate daana ma nettali wax ne sëñ Ablaay daana wax ne sëñ Amsatu daana wax ne bu ko sëñ Masaana nettali da koy wax ne ko Amsatu ndaxam moos góor day jom baax na ci ndaxam moos góor day jom baax na ci loole kon jomam ju réy joojee ak fitam wa te lépp tawxiid lal ko ak gëm moo tax mu nangoo dékku natt yooyu nga xam ne 2 téeméeri nattu la ak juróom-ñett fukk ak juróom tolloog aaya suratul baqara te natt bu ci nekk natt bu yonent te natt bu ci nekk it mën naa faat bakkan te yooyu yëpp jànkonte naa ak moom teg nañ ko ci géej gi ci juróom-ñetti at yu manqué yi nga xam ne def na ko Gabon diggante Libreville ak Mayomba ak Lambarana ba ni mu ñibbisee nag kon bi mu ñibbisee nag loolu mooy kon li tax màggal gi am bi mu ñibbisee gis ne lam doon wuti am na ko jihaad yi qada wa bay'i rabiha sama jihaad jeex na sama njaay tono woona wala si waaye kullu kalbin nabaxa bépp noon bu jóg di yàq dootuma jublooti fekkoon na ci mujj gi ci géej gi ci Lambarana waxoon na ne rabixtu fi tijaarati fi gurbati wa ashkuru al akrama inda turbati maanaam kon fekk na cant gi naaloon na ko yéene woon na ko ci mujj géej gi ndax ci Lambarana rek la wax ne sama commerce bi ma séqoon ak sama boroom liggéey bis da ko tudde léeg-léeg mu tudde ko xurba tumaranke léeg-léeg mu tudde ko tijaara am commerce mooy lu mu séqoon ak boroomam la am lu mu ko doon jaay suñu boroom war koo jënd ba mu ko jaayee yàlla jënd ko jox ko njëg te njëg gi mat sëkk mu ràng ko li mu ko ràng ci ay maqaamaaki daraja abdullahi xadimu rasulillahi xillullahi xibbullahi xalilu rasulillahi xalilu xabib ak yooyu yëpp dégg nga ba mu ko làqee ba xam ne kon njaay ma nangu na nag la ne nag tono woonaa suñu borom am njaayam day am bénéfice rabixtu fi tijaarati fi xurbati ma nekkee ci tumuranke gi laa làq bénéfice bi ci samam tumuranke ci samam commerce mu ne waaye nag kon loolu kon jaral na ma bu ëllëgee bu ma delloo ci samam réew danaa sant yàlla wa ashkurul akrama la wax al akrama yàlla mi gën a tedd mi gën a généreux moom laay sant inda turbati kon yéene woon na sax cant gi màggal gi te booba ñëwagul sax jógeegul sax ci tukki bi wala bi mu ñibbisee ba dem gànnaar def fa 4 at yéene jooju ne ci xolam rek xëy na mi ngi ko doon def ci geneen anam ba jóge fa ñëw ci yéene jooju ne ci xolam ba jóge fa nag ñëw njaareem fekk na Sëñ Abdul Ahad nee na mboolem diggante yooyu yëpp saa bu demee ba fukk ak juróom-ñett delsi ci at mi yàlla dana xiir tubaab bi ñu jëlee ko fañ ko tegoon yóbbu ko feneen yokk natt yi ñu ko doon teg natt yi ndax natt yi bu ñu jàpp ne natt yi tubaab bi rek la waaye amoon na ki natt yoo xam ne natt yi suñ borom la ak moom léeg-léeg suñ borom daana toog ba mu yàgg mu teg ko feebar bu tawat ju metti yoo xam ne daanaka ba kanam mën na cee des waaye ne woon na ko bu ñu ma téyelee roogi rek jom ji dana ko dégg moo tax daanaka lu feebar metti ci moom lu tawat tiis ci moom su bu déggee nodd gi ci jàkk ji rek day mel ne dañoo seppi tawat ja mu jóg dem julli dellusiwaat waaw yooyu mën nañ ci nett lu bari dañuy ci bañ a guddal rek kon muy def saa bu fukk ak juróom-ñett ñëwee rek ñu dolliwaat natt yi toxal ko fañ ko tegoon yóbbu ko feneen ba ni mu ko defee gànnaar jooju mu wax ci yéen jolof 4 ati gànnaar juróomi ati ci yéen ba ñëw njaareem nag bi mu ñëwee njaareem nag ba am fa ab diir xëy na nettali yu am nag wuute tuuti waaye wuute gi amul solo diggante nettali sëñ Mulaay beeg sëñ Abibu beeg sëñ Musaa Ka li mu wax ak yooyu yëpp daanaka amul xëy na du wuute bu am solo li am solo rek mooy ci njaareem daal ci la jotee ndigal nag ci fësal maanaam cant gi nag muy màggal gi ndax ci njaareem ci la sëñ Mulaay bi nettali na ci xissa boo xam ne mi ngi ci alminax
benn bisu alxamis boo xam ne dafa toog moom sëriñ bi di waxtaan ak taalibe yi ni mu ko baaxoo def di leen soññ di leen waar amul lu may jékki-jékki rek am benn bokk taalibe bu gën doon doxi ay yitteem far dajeek ci yoon wi benn lëkk lëg gu yéeme daal lëg goo xam ne daal gu doy waar la ndax lëg goo xam ne dafa maanaam dawul nit ki da koo ñemee taxaw mel ne ku koy dogale fu mu ko jaar rek mu taxaw wala mu kar ko mu amul lu muy def xelam may ko nekkoon na jël kaalaam teg ko ci kaw lëg gi maanaam muur ko maanaam yóbbul ko sëñ bi ndax da koo jaaxal nekk te lëg googu ci la sëñ bi di leerale mbirum maanaam màggal geek ak wàllu cant gi bi mu ñëwee fekk sëñ baa ngi toog ci mbooloo mu bari ñu wër ko mi ngi jublu penku di leen waar di leen jàngal tombam yooyu mu ak si nuyoo kooku mi ngi tudd Mouhamad Massissé wala boog Mouhamad ibnu Massissé alxaafis noonu lañu ko daan tuddee xam ne alxaafis mooy ko xam da ngaa mokkal ku mokkal alxuraan wala yu mel noonu nee na bi mu ñëwee daal di nuyoo sëñ bi fay ko mu ne ko lii de sëñ bi ak lëg la gu ma fare ci yoon wi sëñ bi ne ko lëg mu ne ko mu ne andi ma xool mu daal sëñ bi mu daal koy jox lëg gi mu sëñ bi daal di tudd yàlla ne subhaanallah lëg gi de ñëwul ci neen ñëwul ngir ak neen nee na fekk mi ngi jublu penku mu daal di wëlbati ko jublu sow daal leen di wan ginnaaw tuuti ab diir moom sëñ bi ku tedd ki ba mu yàgg mu daal di wëlbati ko waat jàkkaarloo ak ñoom daal di wax ne lëg gi de li ko fi andi mooy dafa ñëw ngir ñaari mbir benn bi mooy dafa ñëw ngir fàttali bisub tumaranke ba beneen bi mooy dafa ñëw ngir xamle si ne tumaranke googu bis ni ki tey jeex na li des mooy nag jot pay gi ak cant gi daal di bisub tumaranke ba moo doon fukk ak juróom-ñett ci jay sachin mooy 1313 loolu mooy kon ba muy dem ci géej gi kon mooy nga xam ne ci la tukki bi tàmbali ci la itam tumaranke gu metti gi tàmbali daal di bisub jeexuk tumaranke gi ak tàmbali pay gi mooy bisub alxamis yi nga xam ne moom itam mi ngi tombeek fukk ak juróom-ñett ki safar daal di wax ne kon nag ba noppi daal ne nag ba noppi it suñ borom it mi ngi may xamalaale ci xarafi lëg gi may yi nga xam ne may na ma ko ci tukki bi ba tax ma war cee sant yàlla daal di te loolu naa leen ko leeralal daal di tàmbali nag di ko leeral daal ne arnabun ci arab soo ko bindee day nekk ñeenti araf alif la ak raa ak noon ak baa daal ne alif gi mooy al ijaabatu ak nongu ak wuyu mboolem lu ma ko mas a ñaan ci liggéey bi mboolem lu ma mas a sàkku ci moom ci liggéey bi mboolem lu ma ko mas a dagaan lépp may na ma ko te xamal na ma loolu ci xarafi di arnabun gi benn daan ne ñaareel ba itam mooy arrida mooy ngërëm bokk na li taxoon may liggéey jaayante tukki bi mooy am ngërëmal yàlla ndax ngërëmal yàlla wa ridwaanu min allahi akbar lañ wax la alxuraan wax ngërëmal yàlla li àjjanay rëy rëy ak li àjjanay neex neex am ngërëmal yàlla moo dàq àjjana moo gën a màgg àjjana ndax nit dana am àjjanay gàcc sax te doo am ngërëmal yàlla koo xam ne yàlla da koo jugal àjjana rek ci am ràmm wala tinu wala dara waaye ku am ngërëmal yàlla moom laa sakk ci ne kooku moom dana am àjjana nit mën naa am àjjana te du am ngërëmal yàlla waaye ku am ngërëmal yàlla moom laa sakk ci ne da nga am àjjana moom te loolu yombut mu ne kon yàlla gërëm na ma te mi ngi moo ko xamale ci xarafi arnabun gi daan ne nuun gi nag mooy an nafa ad daaim shamil maanaam njariñ li ma bëggoon ci tukki bi mooy loolu mu misaaloon ci parfum boobu nga xam ne yow ku la seen da yàpp ne mën nga koo jariñ fekk amoo loo ko jariñee te loolu wóorut ndax yaakaar ji mën naa tas ëllëg njariñ loola taxoon ma jaayante woon tumuranke gi ba dem liggéeyi ba ñëw njariñ loola yàlla jox na ma ko yàlla jariñ na ma te dana jariñ ci man mbindeef yépp loolu wax na ko lu baree bari ba mu koy ñaan sax ci wakkaanax dafa ne lii awsili lati uridu wanfa'i bil wara yaa mughniyan an midfa'i yàlla li ma bëgg di ko wut ci yow maa ngi ñaan nga may ma ko naa ci jot te su ma ci jotee bu mu yem ci man de waaye na nga jariñ ci man mbindeef yépp waxul sax ñi ma yaakaar rek wala ñi ma sopp rek waaye mboolem mbindeef yépp na nga leen jariñ ci man moo tax waxaa na ko feneen nafaani wa biya yanfaul wara
yàlla jariñ na ma te ci man lay jariñ bindeef yëpp. waxaan feneen ne nafaatani fanfa biyal ixwaana wala axawaati wak fi naa udwaana yàlla jariñ nga ma kon dikk waaye jariñ li bu mu yem ci man waaye na nga jariñaale ci man itam mbokk yu góor yi ak mbokk yu jigéen yi te nga fegal ñu ak noonu wax ne bix di ayaali bilaa bukkaay sama njaboot itam bokk na ci li nga leen ni nga leen di maanaam ni nga leen di jariñee ci man mooy na nga leen jubale ci man seenu njub di jaar ci man te buñ jooy buñ am lu leen naqari nañ jub goo xam ne day ànd ak mbégte ak bànneex te yooyu yëpp gis nañ yàlla defal nag ko mu ne kon noon gi ci arnabun gi mooy njariñ li mooy an nafu daa'imu shaamil daan ne baa gi nag mooy albarakatu alwaasi'a mooy barke nag boo xam ne day des ba faw day yaatu lool day matale lool daan ne yii daal te loolu yaakaar naa ñëpp gis nañ ko barke bi te barke bi yëpp mi ngi tukkee mi ngi bàyyi ko ci tukki bii nga xam ne moo waral màggal gi ñuy waxtaane kon muy al ijaabatu war rida wan nafu wal baraka yooyu la xamle ci xarafi léegi daal di wax nag bokk taalibe bi indi woon léegi nag ne ko yow nag li ma lay digal ci sa digganteeg mbindeefu yàlla bi mooy tey jii boo nekkoon fi mu nekk tey maanaam boo nekkoon place am bu fekkoon ne tey sam noonu bu la man dalaa jekku téye la ni ngay bëggee mu jëflante kook yow ci ñeewante ak yërmande ak baal la da ngay jëflante ak moom liggéey xam ne sëñ bi laa ne foofu liggéey rek daanaka xam naa damay xam tuuti kon mu seex fa ndax taalibe yi tàmbali nañ di ko siyaare karaay ko def yëpp waaye nee na borom xista bi di sëñ ma siise moomu sëñ ibnu ma siise moomu Muhammad ma siise ibnu ma siise nee na man maa ngi tiit rek ngir bañ maanaam lëggi rek ci samay loxo rek ma daal di koy gaaw jël yóbbu ko sama kër ne dama koy teral su ma ko joxee lekk dugub du lekk su ma ko joxee naan du nangoo naan ne ma daal di koy jël ndànk dem ba fa ma ko jële woon ma ne ko fa tegg mu ne mes dama ko ne tegg rek mu ne mes daal dem waaw sëñ bi la bi nett la xisa bi àggal mu ne ne xisa bi ne xisa bu bari ay mbóot la boo xam ne xam naa ne sëñ bi li ci nekk lépp sax waxu ko daal ne man mii de ak a neexoon sax mu déey ma lenn ci mbóoti xisa boobu waaw te moom ku ne xam ne ne ku jege woon sëñ bi la ku sëñ bi daan déey ay mbóot yu baree bari la kon loolu bu ñu ci sukkandikoo rek day daal di boole mboolem nett li yi nga xam ne day wax ci cosaanal màggal gi mooy kon ne màggal gi fukk ak juróom-ñetti safar gi ñuy màggal dafay bis boo xam ne mën nañu wax ne paaka ñaari boor la maanaam mooy bis bi nga xam ne ci la sëñ bi demoon ci tukki bi kon ci la natt yi tàmbali waaye itam mooy bis bi nga xam ne itam ci la natt yi jeex ba pay gi tàmbali di ñëw pay gi sax tàmbali woon naa ñëw waaye ci dëgg nag pay gi nag mi ngi tàmbali dëgg ci fukk ak juróom-ñett noonu ko sëñ bi nettalee ci bisu alxames boobu nekkoon fukk ak juróom-ñett ci safar ci njaareem loolu ci njaareem la xam naa du sori ay massage maanaam 1340 jàpp 1341 42 xëy na ay 20 21 22 yooyu ci ati tubaab boo fekk na xëy na lu ko jiitu nag mu am lenn ci taalibe yi ñoo xam ne waxoon na leen lu aju ci mbirum màggal gi ku mel ne comme ku mel ne sëñ Mulaay Buso nga xam ne xaaf moom xar moom muy nettali te nekkoon aw béy te sëñ Moodu Buso taab sëñ Mbàkke joxoon ko sëñ bi àddiyee te bi sëñ bi demee ba war a santaane màggal gi mu wax sëñ Mulaay ne ko na ko wecc ko am xaaf loolu moom sëñ Mulaay ci boppam moo ko nettali boppam mu wecc ko am xaaf mu ñëw mu defarloo ko digal ko mu jox ko lenn ci ay bàjjanam mu wàgg sëñ bu sowee nekkoon ci kër gi ñu defar ko mu màggal mu xamal ko ne ko bis bii day bis boo xam ne li ma doon wut lépp ci laa ko amee li ngeen doon wut ci man lépp itam ci ngeen ko amee kon saa bu ñëwatee na ngeen ko fonk ci loolu kon ci la daal di waxee sëñ Balla Faali Jeng it mu xamal ko woo ko jox ko ndigal ne ko na ko siiwal na ko tasaare ba ñëpp dee nga jot ci nga xam ne diir li mu fi nekk moom sëñ bi ci njaareem saa bu màggal masaana ñëw mboolem fu kërub murit nekk rawatina ab seex da ngay togg ay ñam yu baree bari defar ko ba mu baax ñu andi ko ci kër gu mag gi bu génnee taxaw ci buntu jàkk ji xool ndab yi daal di bég lool xolam sedd mu santaane ne nañ ko séddale nañ ko yóbbu ci béréb sàngam ak kër sàngam ak kër sàngam loolu def na ko diirub lim nekk njaareem ci at yu mujj yi ba ni nga xamee ne yàlla dogal na mu ñibbi si Tuubaa nag ñuy wéyal loola màggal gi ñuy wéyal kenn ku ne di ko def ci sa kër ni ko sëñ bi digle woon ci xilaaf ak Cheikh Moustapha al Karim ba ni Cheikh Moustapha ñibbee àjjana ci la Cheikh Amadou Fadil toog ci xilaafa gi nag
def fi ab diir bu yàgg lool daal di koy woote nag daal di wax ne damaa def koo xam ne ngottuma te bëggal naa sama bopp lu baax bëggal ko ñëpp te bu ma sañoon ñëpp jariñu kon moo woote màggal gi ne nañ koy defe si Tuubaa booba itam nag yoon wi soxla na lu mel noonu ab daje bu mel noonu ndax booba ñu ngi ci naal wu rëy woowu nga xam ne moom la leen sëñ bi bàyyee muy jumaay Tuubaa ji Cheikh Moustapha taxaw ki taxawaay bu rafet indi raay bi fondation jumaa ji ba yëkkati ci ay soror Cheikh Blad ne woon na bu dul woon ak guerre bi muy deuxième guerre mondiale kon bi ko yàlla randal bu jumaa ji àgguloon itam dana sori lool kon laajoon na te moom ci diir li fi nekk mi ngi woote Touba di woote njaareem ci nit fan ci aw Tamxarit saa bu ñëwee mu def discours fàttali solos jumaa ji ak ndigal li ak li ci nekk ak li ci sëñ bi diggee moo tax bi Cheikh Fadil toogee nag daana kon dama bëgg ñëpp nag di ñëw daje di daje fii fi Touba ci fukk ak juróom-ñett ki safar ñu santale Sëriñ Touba boroomam kon sëñ bi ak cant la ko tudde woon moo tax màggal gi kon ginnaaw bi ñu xamee liy cosaanam ci wàllu tukki bi xam liy cosaanam ci wàllu historique bi nag kon laaj na ñu xam kon lan mooy màggal maanaam lan la jublu ci màggal Sëriñ Touba bu ne nañ màggal baatu màggal boobu Sëriñ Saaliwu nee na ku ko dégg ci moom nga ko dégg ndax booba dafa waxoon mag ñi ne leen bisub saamina achar saa bu ñëwetee na ngeen ko def ne ak Tabaskiwaat xëy na ci waxin ñoom ñu tàmbali dégg nga tuddee ko ak Tabaskiwaat ba loolu bëgg a wéy mu woo leen ñu ñëw wala boog dafa leen waxoon ne na ngeen ma gi santale yàlla daal di wax ne ku ci ku mu fi fekkate loo man di ko dale ci ginaar ba ci giléem loo man na nga ko ci def moo tax mag ñi am ci ñoo xam ne dañ daan def ñaari bu ñu amee ñaari xar denc menn mi bu Tabaski jotee ñu tabaskee menn mi bi gi des ñu denc ko ba màggal ku ci am menn xar sax sa xër ci sëñ bi da nga wax ne man kat yonent yàlla Ibrahima mi nga xam ne ci moom la tabaski jaare mën naa wax ne defaluma lu jar may rend sama xar mi kon naa ko dencal sëriñ bi ba màggalam nga ba bisam ba ma rendil ko bi ñu tàmbali di ko wax nag tabaskiwaat nag mu xam ne loolu mën naa jur bi daa sëñ Saliou ne ci la leen wooyee nag di leen bu ko kenn waxati tabaskiwaat waaye na ngeen ko tuddee màggal mu nee na baatu màggal boobu ku ko dégg ci moom nga ko déggee waaye màggal gi nag du caagi nag màggal jëmmam la ci jublu wala màggal ab liggéeyam wala dara waaye donte jar na ko sax waaye li mu jublu mooy màggal yàlla ci sant ko ci xéewalam yu rëy yi nga xam ne defal na ko te muy xéewal yoo xam ne moom nee na rëy na rëyaay boo xam ne sama cantuk bopp rek li muy rëy nag nu nekk nag sant na ko boromam nu ne fu sant di àgg rek sant na fa yàlla waaye nee na may yi dafa rëy rëyaay boo xam ne lottal na dëgg ma di ko sant ca nam yella ci àqam hibaatuka lii ayat sukuriya fil kunhi laka alhamdu yaa fardan taalayta an shubhi nee na ko sa may yi dafa bari ba lottal na sama cant dëgg waaye du tee nag fu ma toll maa ngi lay seedeel sama cant moo tax booy jàng xasida yi rawatina lu mel ne nuuru daaree ni ca mujj ga da ngay gis laka sukuriya rek ak dégg nga maanaam sakartuka yi ni bare lool waaw laka shukuri rabbi min muharrami li xadmi sil xijjati xadmi l xarumi yëpp mu sant yàlla ci at mépp sant ko ci lépp waaye teewul mu ne nag na ngeen ñëw nag sant le ma yàlla ci bis bi kon sant la moo tax Cheikh Amadou Fadal bi mu wootee màggal gi ba nit ñi ñëw itam bàyyiwu leen rek ñuy doxee ñu leen neexee ci màggal gi foofu kon dafa leeral nu ñuy màggale ak naka la ñuy sant yàlla moo tax ba mu ñëwee discours yi mu njëkk a def ci màggal gi mooy dafa ne damaa bëgg ngeen xam ne kat bisub Sëñ Tuubaa bi xeet wu ne da nga am bis boo xam ne bu ñëwee da nga koy fonk di ko warmaal di ko màggal wax tabaski histoire tabaski ba mu jeex daal ne moo tax bis bii nag damaa bëgg bu ñëwetee ngeen fonk ko di ko màggale nii ma leen di bëgg a wax na ngeen ko màggal ci jàng alquranul karim kon loolu mooy ni ñuy màggale na ngeen ko màggal ci jàng alquranul karim lu ngeen man boole ci di jàng xasaayid yi mooy di tudd yàlla ndax tudd yàlla bu ñu ko waxee xasaayid Sëñ Tuubaa yëpp da ko ëmb xasaayid Sëñ Tuubaa mboolem luy xeetu tudd yàlla rek mi ngi ci biir waaw ñaan ak jégguloog salaatu ala nabeeg kañ yàlla ak sant koog yëpp mi ngi ci biir xasaayid yi daana waaye bu leen ci am itam da ngeen ci boole itam di joxe aw ñam mooy bernde xam ne cosaan la moo doon bernde comme noonu mu ko comme noonu ñu ko waxee woon daane da ngeen ci boole bernde te bernde yi da ngeen ci jiital joxe aw ñam jox ko ñi nga xam ne ñoo ko soxla muy foqaraaw yeeg ak maanaam masaakin yeeg ak ñi nga xam ne dañ koo laaj ñi nga xam ne dañ koo soxla da nga leen jox aw ñam ndax joxe ñam dafa am solo lool wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran ba mu jeex yàlla tàgg na ñi nga xam ne dañuy joxe aw ñam te fekk ñu soxla ko lool waaye nag ñu koy jox ñoo xam ne dañ koo soxla mu ne kon nag da ngeen ci boole joxe aw ñam boole ci itam nag da ngeen ci boole jokk ak bokk da ngeen ci boole jokk ak bokk da ngeen ci boole itam di ziyaare
béréb yu baax yi ak gaa yu baax yi moo tax su màggal jotee nga gis ñuy siyaare barabu sëriñ bi di siyaare armeel yi di leen ñaanal di siyaare béréb bi gaa yu baax yi di sàkku ñaan di jokkoo bokk itam nag ndax boo xoolee fi màggal toll léegi ci wàllu dimension ci anam yu wuute dimension sociale bi ak dimension culturelle bi ci wàllu xam-xam ak dimension économique bi ba ci dimension maanaam dégg nga religieuse bi yëpp boo ko xoolee da ngay xam ne kon la sëñ Fallou waxoon daal nay ñëw waaw màggal ngay gis bu ñëwee mboolem xeet yi yëpp dañuy daje ci benn béréb mboolem confession yëpp maanaam mboolem tarixa yeeg association islamique yi yëpp dañuy daje ci benn béréb di saafuwante di waxtaan di béggee lislaam di béggee ak bokk di béggee réew mi nga xam ne ñoo ko bokk te mënuñu ko séddoo kon yooyu yëpp di ay dimension yu wute yoo xam ne màggal da ko ëmb ba tax na màggal doon lu am solo loo xam ne waaye nag cosaan la nag moo doon dimension diine bi nag mooy tudd yàlla sant yàlla cant ku ne xam ne ne ci maqaama yi gën a màgg ci maqaama yi ci maqaamaatul yaqin ci la bokk ni ko imaam Xasaali waxee nee na sëñ bés wax na ko ci Minan ne Xasaali nee na sant yàlla dafa bokk ci maqaama yi gën a kawe ci maqaamaatul yaqin te sant kenn mënu koo def lu dul ñett yi dafa daje mooy faaw nga xam xéewal nga xam xéewal gi yëg xéewal gi soog a jëfe nag cant xéewal gi te xam-xam bi mooy nga xam ne yàlla moo la jox xéewal gi te sëñ bi loolu la xam na ne xéewal gi li muy rëy rëy liggéey na ko de waaye nag yàlla la neex mu jàppale ko téyel ko boppam sàmm ko ba mu def liggéey boobu ba yàlla fay ko muy sant kon xam-xam la mu ne xam-xam boobu nag mooy jur nag yëg-yëg bi yëg-yëg bi nag mooy mbégte mi nga xam ne mooy am ci sa xol te du doon mbégte moo xam ne da nga koy bég ci jëmmi xéewal gi ci boppam waaye doo béggee xéewal gi de mais da ngay béggee borom xéewal gi yàlla mi la jox xéewal gi bu ñaar yooyu dajee rek cër yi moom day daal di sawar ci jëf cant gi soo baa nag kon léegi na nga koy jëfe mooy xéewal googu nag nga jël ko jëmee ko ci lu neex yàlla moo tax ba muy wax cant ga dafa wax ne su ma koy sant bi fardin wa sunan laa koy sant maanaam dama koy sant moom suñu borom ci jëfe farata yi ak jëfe sunna yi danaa ko sant inda tuubaaya wa inda daaratil minan fa sama tuubaaje ak fa nga xam ne mooy daarul minan nga xam ne kon ci bayit yooyu ma junj tudd na ci sax booba maanaam màggal gi ne buñ ko mënee defee Touba sax moo gën te booba fekk na tàmbalee guñ ko def Touba ndax waa inda Touba ya la wax danaa ko sant alayya maanaam alayya dégg nga shukruhu bi gis min waqilaam mooy danaa ko sant ci sama xalima ak sama yaram fa sama Touba ga ak fa nga xam ne mooy Daaru Salaam waxaat ne feneen ne fa Touba waaye fa nga xam ne mooy Daaratul Minan nga xam ne kon bayit yooyu yëpp buñ ci delloo danañ gis ne junjoon na ne màggal gi ci boppam ak cant la waaye nag cant gi nag maa ngi ko gën a taamoo fa nga xam ne falaa nekk ñu ma fay fekk dama ziyaare muy Touba kon sëñ Fallou daa mel ne moom kon dafa dégg déeyub sëriñ bi ba tax mu daal di woote màggal gi Touba kon noonu la ñuy màggale kon màggal gi ak cant la du folklore du loo xam dañuy ñëw daje rek riir mi rek damaa màggali woon def say selfie nangam photo def nii déedéet boo ñëwee fexeel ba bokk ci ñuy tudd yàlla ndax am na mbokk mu baax suñu Muntaxa Géttar day wax ne am na ñoo xam ne danañ màggal si màggal am ñoo xam ne danañ màggal si duñ màggal am ñoo xam ne duñ màggal si ba noppi màggal yëpp da ci am wax ju am solo la nee na am na ki màggal si màggal kooku moom am na ñaari tuyaaba ndax déplacé na ñëw Touba muy xéewal gu rëy nga xam ne bu ñëwoon Touba bu dul màggal sax te ànd ak yéen gu rafet rek day am solo ba noppi màggal teg ci nag mooy jàng na alxuraan jàng na xasida ziyaare na béréb yu baax yi jokk nag bokk joxe na aw ñam joxe na addiye nangam kooku màggal si na màggal na am koo xam ne màggal si na waaye màggalut mooy ñëw na moom mooy li gaa yi wax daan kuy gaab moo kuy raas dem bokkut nga xam ne moom dafa ñëw ngir beneen yéene moom wala moom dafa ñëw rek ngir rek ne ci maanaam ci boppam rek ba yiw bu baree bari faat ko ci yiw yi màggal kooku moom ñëw na màggal si waaye màggalut am na ñoo xam ne nag nekkuñu Touba ñu ngi ci àll bi ñu mel suñu mbokk yi nekk ci maanaam diaspora bi nga xam ne tey jii boo ñëwee ci kër Sëñ Touba ci bisu màggal sa xol day sedd ndax danañ teel a xëy si tàmbali alxuraan di jàng kaamil yu baree bari jàng xasida yu baree bari ci durus ak dégg nga kuréel def ay bernde yu am solo waxtaane Sëriñ Touba waxtaane yoonu géej gi waxtaane ak baaxam ñooñu ku ne xam na ne màggal si wuñ Touba de waaye màggal lañ nekk te loolu moo dañ ko sànni xam nga màggal te doo màggal si kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne dafa mat a bàyyi xel bu ko defee nag loolu kon mooy kon ñaareel tomb bi ginnaaw bu ñu xamee historique gu màggal gi xam ni ñu koy defee li ki des kon mooy li mujj mooy nag bu ñu ko defee ba noppi nag lan lañ ci yaakaar am
yaakaar naa ne njariñal màggal moom fi ne ñëpp xam nañ ko léegi ndax njariñal saayir rek daa fes ba nga xam ne ñu bari sax dañ koy tudd ba fàtte njariñal baatin li waaw ndax njariñal baatin li moo gën a am solo ku ne xam ne tudd yàlla boo ko dee def am na lu mu lay jural boo dee tudd yàlla sa xol day dund sa ruux day dund say daraja ci yàlla day yokk dañ lay jéggal say bakkaar dañ lay fàggul ëllëg te xeeg àddina ak alaxira kon gis nga tudd yàlla suñu borom te suñu borom nee na saa bu ngeen ma tuddee rek ma tudd leen bu ngeen ma tuddee cig wéet ma tudd leen cig wéet ngeen tudd ma ci mbooloo ma tudd leen ci mbooloo ma fàttaliku leen ci mbooloo moo xam ne moo gën mbooloo ma ngeen ma tudd fadkuruni azkurkum la ko tënke mooy su ngeen ma fàttalikoo rek ma fàttaliku waaye washkuru lii la wax su ngeen ma santee nag moom laa leen digal waaye wala takfuruni bu leen wedd te bu ngeen santee ma dolli leen te comme cant la màggal cant la bokk na ci njariñal cant mooy saa boo santee rek yàlla dolli la in shakartum la azidannakum su ngeen ma santee rek ma dolli leen te foofu yàlla tënku ko ci dara yu baree bari bu koy wax danaan su ngeen ma defalee nangam ma defal nangam su ma neexee su ngeen ma ñaanee ma may leen su ma neexee su ngeen nekkee ci problème su ngeen ma ñaanee ma génn leen su ma neexee waaye ci wàllu sant moom day wax ne bu ngeen ma sante rek ma dolli leen kon gis nga ku bëgg yàlla la dee nga di la dolli da ngay sant yàlla te bokk na ci sant yàlla màggal si Tuubaa ba noppi màggal nag teg ci kon gis nga njariñal maanaam màggal bokk na ci tuyaaba jiy jóge ci sant yàlla ni mu toll ak ni mu rëyee kenn mënu la ko wax waaw bokk na ci itam njariñ yi itam mooy jamono boo xamee ne màggal si nga te màggal man defe ko ni ko ki ko digle santaane mooy yow da nga maanaam amaat beneen yëg-yëg ci moom ci borom màggal gi mooy benn di nga ko gën a bëgg ndax da nga gis ci Tuubaa loo xam ne dana la yéem da nga fi déggee itam du la yéem ndax am na ay jotaay xam-xam yu ñu fay amal am na ay jotaay waaraat yu ñu fay amal boo nekk am na ñoo xam ne sax ci seen biir kër yi nekk di ay kilifa sax dañuy organiser ay waxtaan ci suba gi wala ci yor-yor wala ci ngoon gi su ko defee ku màggal si boo ñëwee teewlu mën koo diglu kon da nga fa jëlee xam-xam waaye da nga fa yokkoo itam ci wàllu ruux da nga fa yokkoo itam ci wàllu xel ak ci wàllu xol kon yooyu buñ ci amoon rek mu doy bokkul nag ak njariñ yi koom-koom yi ciy juddoo nag ci màggal nga xam ne jaaykat yeeg jaaykati madlaa yeeg jaaykati ndox yeeg bu dee nga borom boutique yeeg borom magasin yeeg ba ci transport beeg ci fànn yëpp transport aérien bi ñiy jaay ay billets li ñuy jaay ci période màggal kenn xamul lu mu toll ñiy jaay ay ginaar ñiy jaay ay xar ñiy jaay ay nag ñiy jaay ay giléem seen chiffre d'affaires ci màggal gi ay millions la léeg-léeg ay milliards boo ko dee seet liy dugg ci keesu état ci màggal lu bare léeg-léeg sax économiste yi di ko estimer ci xaalis bare waaye sax dañuy à peu près rek daanaka sax duñu xam nu mu toll kon yooyu moom ay maanaam bénéfice zahir la yoo xam ne day fay juddoo ci màggal waaye la gën a yitteel sëñ bi moom mooy yokk gu nit ñi di yokk ci bu ñëwee màggal si santale ko yàlla mu nekk buntub cant màggal damay xam ne buntub cant la boo xam ne sëñ bi dañu ko doon sant boromam ne ko ubbil nga ma ko fataxta baaba shukri lii wan xalaqa baabu shikaayati la day ya muxlaqa bi ma maxaa ba mu jeex bay day jeex ci nóor daare ni di ko wax ne ko yàlla ubbil nga ma buntub cant boo xam ne ba àjjana doo maanaam tëjooti waaye bi buntub cant bi ubbi koo nag la buntub njàmbat daal di tëju nag te loolu yaa ngi ma ko defale bi ma maxaa minal azaabi wal marad maanaam ci li nga xam ne moo weesu ci ay coono ak ay mbugal ak i nattu yoo xam ne dund naa ko ci sama biiri noonu kon gis nga bokk yi màggal a ngi noonu loolu mooy cosaan li foofu la jaar ba agsi ci ay état bi wute ba ci état bi fii ñu toll nii nga xam ne tey àgg na foo xam ne ci daje yi gën a mag ci àdduna bi lay doon yaakaar naa ginnaaw aj màkk xamuñu lu ko gën a rëy ci ab daje jullit boo xam ne dañ koy daje ci àdduna bi di fa teew di fa tudd yàlla liñ fay wàcc ci ay kaamili alquran waxuma la sax bisu màggal waaye lu jiitu màggal gi rek li ñuy wàcc ci kaamil kenn xamul lu mu toll liñ ciy durus ci ay xasida kenn xamul lu mu toll am na ci ay famille yoo xam ne borom xam-xam yi gëstu ci yoon wi dem nañ ba gis ne sax am na ay famille diine yoo xam ne amoon nañ tuuti ay réero yu doxoon seen diggante waaye ñu ngi gindikoo ci màggal biñ màggal see ñu bokk benn dal bokk di añandoo di ndékkeendoo di reerandoo lañ ne ba gis ne ñoom kat ndekkete lislaam kat moo leen boole woon bu yàgg lu jiitu ak bokk di leen boole ba tax dañuy daal di waxtaan daal di gindikoo daal di juboo loolu am nañ ci ay xeeti exemple yoo xam ne day waxi télé moo tax doo ci mën a sori ak association islamique yi xataa ñi nga xam ne sax bokkuñu ay macharib maanaam bokkuñu ay naanuwaay xam ngeen ne am na ñoo xam ne dañuy gëm tarixa am ñoo xam ne gëmuñu tarixa waaye bu màggal jotee ñépp ñëw daje waa Rawdu Rayaahiin ci misaal
ak yeneen daayira yi nga xam ne dañuy yëngatu ci xam-xam dajale ñooñu xamal leen sëñ bi ci ay conférence ci ay waxtaan yoo xam ne bu ñu fa jógee danañ gën a maanaam bokkaat seenu mbokk diine waaye seenu mbokk réew mi ak seenu mbokk doon ay sénégalais muy kon loo xam ne kon lu am solo loo xam ne ñu ngi ñaan yàlla daal màggal gi yooyu ci sëriñ bi digge yëpp ndax waxoon na ne képp koo xam ne def nga ko ni ma la ko digale santale ma ci yàlla su ëllëgee maa lay fayal sama bopp du ma la boole kenn maa lay fayal sama bopp daal di wax sax ne bu ëllëgee bu ñu demee ba àjjana amul bis amul waxtu amul daal li ñuy tuddee espace ak temps maanaam notion espace ak temps amul àjjana amul sax àllaaxira amul sax dégg nga bar sax daane waaye nag bis bu ñu demee ba nekk àjjana saa bu fukki fan ak juróom-ñett safar delsee fu waaye nekk ci àjjana ndab dana la fekk loo xam ne da nga laaj lan moo waral xéewal gii ak teraanga ji yokk ci àjjana soo baa dañ lay xamal ne kat bisub Serigne Touba ba al Abdul Xadim bisam boobee di màggal Touba moo dellusiwaat loolee nag kon day lu rëy loo xam ne mbokk yi war naa tax ñu gën a waajal bis bi gën koo fonk gën koo jox li mu doon te xam ne nag wax dëgg yàlla bu amul woon la sëñ Musaa Ka wax rek sëñ bi ko wax nee na mu ne doga nag dem gi wolof nasraanu te kon billaahi ñëpp dem ni raanu ndax bu demul woon ci géej gi kon dara du ko jar waaye bu demoon ci géej gi ba noppi ñibbi siwut ba màggal gi amut ko itam dara du ko jar kon alhamdulilah ci yooyu yëpp nga xam ne dem na ñibbisi na andi na sërica liggéey na ba wàcc andaaleb sërica ba taxoon mu naan sababu xaybati an allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi daw mi te sërica ba da cee bokk shafian li qawmihi mooy ràmm di tinu aw nitam bu ëllëgee ku ko yaakaar te ne ca lam bëgg di góorgóorlu da nga neex a dimbale lool kon daal sëñ bi daal loolu mooy ab bisub sëñ Tuubaa daal mooy bisub màggal bii nañ ko fonkle nañ ko téele sëñ bi laa dafa laay jeexale dafa waxoon wax ju am solo ne doomu aadama bu nekk bu fekkee danaa defal teraanga ba teraanga ji rëy ci yow ba xamoo loo koy fayee da nga ko naan yàlla naa dund ba fekke sa bis ba ray ci sama bopp daal ne moom nag sëñ Tuubaa nag ku ne xam ne teral nañu teraanga joo xam ne daanaka jomb nañu sax kon ba noppi mu ne nag waaye nag nekkul ne dañoo teral ba noppi te amul bis kay am na bis de bisam mooy ban mooy yawma tubla sarairu bis boobu nga xam ne bu ñu ci àggee suñu borom day woo sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi mu woowee yonent yi kenn ku ne mën a la ma la dénkoon noo ko doxale bu agsee ki sallallahu alayhi wa sallam ba laaj ko sallallahu alayhi wa sallam day wax saxaaba yi ne leen yéen itam balaa may wax dara dama leen di laaj yéen li ma leen bàyyee woon ni ngeen ko doxale ñooña watt seen i àndaar maanaam ñooñu dégg nga natt seen i àndaar bu nattee ba àggal ba ñàkk ci sëriñ bi mooy ñi nga xam ne ñoo topp ci saxaaba yi bu ñàkkee ci sëriñ bi moom balaa def dara moom itam day wax saadi xam yi nga xam ne ñoom la defaroon ba def ci ñoom li ne ci moom ne leen yéen itam jóg leen ngeen natt seen i àndaar ma dégg ñëpp gis ñooñee danañ jóg di def loo xam ne ña leen jiitu woon ci ay yonant ak ay saxaaba loola lañ doon def mbaa lu ko raw ba mujj penc mépp ñooy maase wax nit ak ginne ak malaaka ñoo xam ne moo ana ki nga xam ne biñ tuddee aw turam ak léegi ay waa këram rek ñooy def la ñee doon def te moom kooku jógagut kooku kan la Cheikh Ibrahima ne ne baat boobu bii Sëñ Tuubaa ne ku bokkul ci ñi ma ko amal ëllëg ñi tax ma am ko ëllëg féetewu ma fenn kon nag ñun yàlla nañ bokk ci ñi nga xam ne bu ëllëgee danañ bokk ci ñi koy féete foofee te bañ a nekk aw maanaam gàngalam ak gàngal mooy koo xam ne dalaa yilif ba noppi te amuloo ko njariñ ba noppi moom fu mu toll dégg nga di la jariñ loolu yaakaar naa ne lu mat a bàyyi xel la kon daal ñoo ngi ndokkeel ñëpp ci bis bi di sant ñëpp di ñaan yàlla fayal ñu sëriñ bi te yàlla may ñu màggal gi ñu def ko ci jàmm mu lépp jàll ci jàmm te lépp luñ ci séentu ñu am ko am ci lu kaw suñ jort te xam ne lu ci waay bëgg rek mën nga ko ca fas sëñ bi laa ne woon bu ngeen gisee ma leen ci soññi ak li leen ci gën a xiirtal mooy dama leen yéene lu ne te xam ne li ma leen yéene lépp mënalu ma leen ko waaye mu leer ma ne bisub sëñ Tuubaa bii lu ko waaye saf attan na ko lu ko waaye saf rek attan na ko waaye nag na ànd ak yéene ju sell ak pasteef ju kawe yàlla yàggal fi bu baax Cheikh Mountakha Mouhamadoul Bachir te wéral ko lool màggale yéene ma ki naalam te ñun taalibe yi itam yàlla yàggal ñu ci wetam ñu gunge ko ci liggéey bi ba ca kanama wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.